salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëriñ Cheikh ñu ngi lay jox sa wàccuwaay di la ñaanalaat jàmm te di ko sàkkuwaat ci yow di amaan mbégte bu baax a baax ci jotaay yu am solo yi nga xamante ni si ñu ngi koy seq di la sant bu baax di la gërëm ci yaatal ki nga yaatal njariñ li ngir am yéene doomu aadama yi jariñu ci seen émission bu am solo bi nag ñuy fas yéene di waxtaane lenn ci xeeti wéradi yi nga xamante ni si day gàllankoor doomu aadama yi fas yéene di ci indi ay tegtal ak ay laabire muy ay solution yoo xamante ni si képp ku ko jëfandikoo suñ borom subhaanahu wa taala mën na laa saafaral wéradi googu nga yëg ci sa yaram. tey nag ñu ñëw ci lu am solo lool lu bari di jàmbat te yi koy sabab bari lool ba jéggi dayo lu mel ne gimiñ guy xeeñ yi koy waral bari lool ba jéggi dayoo sax moo tax li koy faj jafe lool ndax bari li koy waral bokk na ci xeetu gimiñ li koy waral microbe yu nekk ci gimiñ maanaam yenn xeeti microbe yi mën naa sabab doomu aadama bi gimiñam di xeeñ wala tawati jabet wala tawati res bi ñuy wax cirrhose wala canceru biir wala lu mel ne ulcère wala ki nga xam ne dafa seere wala li ñuy wax mbuuraan mooy siiñ muy nàcc yii yëpp da koy waral moo tax faj gi da ngay xam lu ko waral maanaam gimiñ gi xeeñ li ci ëpp solo mooy da ngay xam lan moo impacté ba doomu aadama bi gimiñam di xeeñ li koy faj nag bokk na ci xobu xottu biteel ñu toll ci ngëbu loxo baxal ko ci liitaru ndox di ko naan saa yoo lekkee day wér incha allah bokk na ci tamit di naan naanaa moom it baxal ko di ko naan saa yoo lekkee persil tamit baxal ko di naan saa yoo lekkee da koy saafara moutarde bu ci wutee kudd bu ndaw tamit def ko ci ndox mu tàng bu seddee mu naan ko moom it day saafara li ñuy wax xeetu gimiñ xorom polle tamit kudd bu ndaw baxal ko di ko naan yii yëpp da koy saafara incha allah kon nag waa xiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin yal nañu suñu borom defal ak digg ak topp di wax ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am wéradi bu la jaaxal ci sa yaram mën ngaa jokkoo ñun ci suñuy numéro incha allah am nañ ci ay garab ay saafara incha allah rabbi ay tegtal yu am solo képp koo xam bëgg nga am nga wéradi bu la jaaxal nga bëgg ko la ci defal waxtaan tamit incha allah bàyyi ko ci commentaire yi wala nga woote ci numéro yi rek incha allah koo xam ne da nga bëgg ñu saytul la say mbir tamit incha allah rabbi kàttanu yàlla ak mbaaxam wala ñu ñaanal la yàlla ci say mbir man nga ñoo jokk ci sunu numéro wala ilaa nga bàyyi ko ci commentaire yi incha allah wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin jërë ngeen jëf. di la ñaan nga aimé vidéo bi moo ñu may doole suñu seen gën a jëm ci kaw jaajëf.